أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo lool ci wàllu xaalis maanaam ci wàllu am-am di benn bayitu Sëriñ Tuuba di bayit boo xam ne bayit la bu yéeme lool ci fànn googu bayit la boo xam ne bu kiimaane la sax dinañ ci dikkaat ci nim gën a yaatoo di la wax yow mi seetaan boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacté ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ foo man di nekk rek moo xam nga nekk ci Sénégal wala biti réew mi incha allah boo ñu contacté dinañ la defal seet gu leer mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xamee ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacté ñu fàttali leen lu néew rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gi lamboo na ko mbokki garab gi di mos xam li tax mu mat a jël mooy garab la goo xam ne dafa bari ay njëriñ lool yëmul rek ci wàllu kattan waaye nag dafay yokk kattan bu baax a baax a baax dafay yokk ci man bu baax dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne képp ko yàlla dogal ba ngay jël garab gi di nga xam ne lii ngay jël garab la yu baax lool. ku si teewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allah rabbi foo man di nekk boo ñu contacter di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee incha allah ginnaaw loolu mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci bayit bi ñu leen indil bayit la bu yéeme lool ñi ëpp ci mag ñi sax li ji wax dañ naan. bayit bii de bayit bu tabdil la dafay tabdil xëy na waxin la waaye nag bayit la boo xam ne am na lim boo xam ne boo ko koy jàng xaw ma lan waaye lii di xaalis de dina la yomb lool dina la dikk ci fànn ku ne dina la yomb lool sax lii moom maa ko wax tan mu jarre bu saxix la maanaam luñ jar bu la ba mu wér nekkul lu ñuy ként bayit bi mooy fa anta jaaruna wa nixma jaaru yaa xayu yaa xayuumu yaa jabbaaru fa anta jaaruna wa nixma jaaru yaa xayu yaa xayuumu yaa jabbaaru bayit la boo xam ne bu yéeme la ci wàllu ubbiku rawatina nag wàllu xaalis képp koo xam ne wut nga kurus gu bees tàq ku musuta wérdoo waxtu woo jullee fajar balaa jant bee fenk nga fexe ba def ko 175 fois wérdu ko boo jullee gee ba pare bala ngaa tëdd nga wérduwaat ko 174 suba gi mooy 175 guddi gi 174 waat naa ko ci yàlla bayit la boo xam ne képp koo xam ne yàlla dimbale la ba nga koy def rek suñu borom dina dimbale bu baax lim boobu képp ku yàlla dimbale ba nga koy def incha allah rabbi di nga gis ne lii di xéewal dina la yomb lool sax fa anta jaaruna wa nixma jaaru yaa xayu yaa xayuum yaa jabaaru fajar gi balaa jant bee fenk 175 fois guddi gi ginnaaw gee bala ngay tëdd nga def ko 174 fois saxal ko nga xool lu wér a ngi nii xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne vidéo bi am na solo ci yow ñu ngi lay ñaan nga partage ko te seen vidéo bi partage ko gën a yaatu lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi bëgg a def lu seet ak listixaar nag man ngeen ñu contacter ci numéro yooyu rek incha allah rabbi des na leen defal seet gu leer nañ ñi incha allah
wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf ba beneen incha allah.